bisimila ci ëttu yëglekaay yéenekaay def xibaar tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag la mercredi 13 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne mooy li ci gën a fees mooy groupe boobu ñu leen di woowee waa Y'en a marre ñoom waa Y'en a marre googu nee nañ duñ maar mukk ci coow li nga xam ne ñoo ngi koy coowaloo mooy coow li nga xam ne dañoo bëgg daal CNG bu course hippique bu Sénégal daal tànk yi muy doxee daal mu teggi ko jële ko fi indi yeneen tànk yu bees tàq yu bokkul ak yii mu teg wala daal CNG bu course hippique bu Sénégal daal ñu ne ko doñet mu jëg fii keneen wuutu leen kenn ñu xool ba xam dina tane am déet en tout cas moom nee nañ ànduñoo kenn surtout ñu kenn koo xam ne ñoom moom la ñu àndal ndax ñoom li nga xam ne moom lañ gëm rek mooy CNG bu course hippique bu Sénégal daal course yi daal mën a ñoŋ mën a baax mën a tege ci ay dispositif tactique yu wóor ba bu ko defee kenn ku ci nekk man cee gis sa bopp en tout cas ñi nga xam ne moom ñoom ñoo wax loolu bokk na ci nga xam ne ñii laay bëgg a cité ki nga xam ne moom moo njëkk ñu ngi koy woy Ibatam Baawa ki nga xam ne moom moo ci topp ñu daan ko Cheikh Dem moom Cheikh Dem moomu nekkoon ci course hippique bu Sénégal nekkoon jockey ñu ràññee ko lool mu def ci lu ne ci course moom ki nga xam ne moom moo ci topp mooy Moustapha Ndour séeréer bu dégg wolof keneen ki nga xam ne moom moo ci topp daal ñu daat koy wooye moom saalaloo en tout cas li wér te wóor moom ñi ci nekk ñëpp bari nañ waaye buñ timee ñi rek ñoom mën nañu yóbbaale géew képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir loola en tout cas li wér te wóor moom bari nañ bàgg ci lool waaye daal ñeenti ñi daal mën nañoo ndar kàpp yóbbaale ñëpp géew ndax ñoom biñ koy wax it nee nañ daal xooluñu ci lu neex kenn raggaluñ kenn gannaaw wutuñu ci lu neex kenn dañ ko def rek pour course hippique bu Sénégal jëm ca kanam ndax ñi ci nekk di ci liggéey yàgg nañ ci trop 1965 ak léegi course daanaka fa mu nekkoon fa la tegaat tànkam bu fekkente ne am na lu ci changé du lu exceptionnel garaawul àggul ci lool moo tax daal ñuy wax ne daal course yi daal dañoo bëgg mu jógee fi mu nekk dem ci yeneeni loxo lii daal moom moo di seen mébét moo di seen coow moo tax daal jamono bu nekk ci groupe bi di ci waxtaane groupe bi nga xam ne moo ëpp li ñu waxtaane loolu ñu koy woowee seen hippique bu course hippique en tout cas moom li wér te wóor moom fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar